Ah, ok. Ça va? Ça va? yaa ngi ci jàmm. koy seet. ah. yow mii am na fu ma la xam ne danga ne noo tudd. Sophia Fass. bien waxal kay Sophia Mara. ba France. ah. macha allah yow am na fu ma la xàmmee de. nit ñi mosu ñoo dajee soirée yu suuf. ah. dama ñëwoon soirée yu suuf. ah kon Thione Seck. kon Thione Seck la. loolu kay moom mënuma kaa si juumaale moom. ah. Waly. bu ndaw wala bu mag. Waly bi am Sénégal instant bi. ah déet bàyyi Waly Ndiaye kay dama koo dégg ba taay bàyyi Waly Ndiaye looy xalaat ah. Waly Ndiaye boobu Waly Seck. waaw Faramaare dëgg yow nag bu danga may baat doo ma si jox sa numéro ndax yow daal faaw mën na la coppal rek ah. dafa yow mi ngi ci biir dama laa bëgg na coppal yóbbu la soirée yu suur ba nga xam ne boobu mooy bàyyi xale yi ah tooy nga doom amoon naa ni na fi ngay seet ndax moom sa génération bi yow moom rek moo la fii tooy nga waaye danaa la jël lu lépp xoram yow. waa Nafi. maa ngi ci laa ne. maa yaa ngi ci jàmm. yow mii wóoroo yaa ngi gën a leer la jànk di leer. yow mën a faale sax. wala loolu lay fas kanam ni. ama la mere. lu tax parce que papa dafa ñëw sama kër. comme ñëwee sama kër expliqué na man yéen dafa ñëw seen kër sa yaa dàq toroxal ko pour ñu xeex parce que ku jógee ci kër ngay dellu sa yaay ni mu doxalee du noonu. ok dama bëgg a xam nag problème bi lan la. xam nga démb ci sa message yaa ngi may expliquer ci vocal bi naan ma na fi bi nga commencé di am tur ba léegi da nga commencé di tuutal papa. si man loolu laa gis. Safia du loolu. parce que da nga commencé direct nit ñi di la gis nga commencé di beew du loolu. pourtant du noonu bu dul dara papa yéen ñaar du tey démb la tey soogay ñëw. Safia boo dégloo rek dégg fan yii yëgoo fi woon sama direct bu amoon coow. si dégg naa benn direct ànd xaw ma ni yow la. man mii la woon maa doon direct Facebook. papa ñëw yàq direct bi sa rakk bi dóor ko. kon coow li egg na ci yow man mii la woon. man papa waxuma lool. fii la ñëw nangu sama téléphone bi may animé ne day dem Sofia mënatuma dem marché Ibrahima keroog da doon bëgg a xeex ci mbedd bi romb ñaari xale yu jigéen ñu naan na fi mi fi doon jaay maanaam personnalité. kon papa dafa sàcc film bi man bu ma expliqué woon nii kon duma fi sax ñëw mën naa koy lijjanti sama bopp. parce que xam na ni ñàkkoo fayda léegi daf koy dëpp ñëw indi teg prétexte mais yow xam nga ni sama yaay ku bëggoon papa la yamalewu ko woon ak dara. dafa leer loolu. waaw kay. loolu yamalewu dafa ko leer woon ak dara kon léegi lan moo war a tax papa ñaata at yi def ko 4 ans ba ma kenn xamagul. dangaa xew na sama xarit bi nag. mais pour sama direct mais mu bàyyi ba mu njëkk na ma woo boobu maa ngi direct ma ne ko papa may ma ba ma pare léegi de ñëw na frappé buntu kër gi ñëw dugg ci biir direct bi. xëy na day bëgg a ñàkk moo tax xam nga yéen itam affaire de jalousie moo koy. mais su ma ñàkkee na xoolaat kon taxawaayam nañu changé sujet korité de li ci des xam nga ni matatul dara de. koor moom bu ñu xasee ba ni 10 jours. daanaka boo woon kat de. jërëjëf. maa ngi koy wax. xëy na wax la kër gi na xam nga loo fi déclaré woor ndox jotee. mooy génn ba wax ko sa yaay. Ibrahima may jëndal caakiri ak soow. kooku moom fi ñàkk jox kooku moom da laa bëgg amul ful loo bëgg na ko. ndogu jotee man lekk ba ne xeex bu xëdd jotee sama yaay yeeti ma xëdd su génnee dem marché ma yónni Ibrahima caakiri. yow nag ni nga nekkee sa yaay mën a ci dooleel nag sa yaay la dooleel. moom noonu nga garaawee. ah garaaw amul ci di sa yaay moo la doole si li nga nekk. xaaral ma jël léegi lido bi dàq la 2-0 su ma paree gunge la ba sa koñ fekk si la dóor la ñibbi si waat. Ibrahima. man yàgg naa laa indil ma lido bi dafa war a Ibrahima indi ma lido bi. yàgg naa laa toroxal.
courant ca biir ma def balaa rek fësal diigal ko def sama caagri rek diigal ko lii la lii mooy àdduna lii dama ko namoon. ah laa ilaaha illallah nee naa la de dangaa am chance de ñi ma bëggoon danoo bari waaye lido bi bañ sànnee dee yaa am six lii moo xew man kay double six nag laa am. moo lay la kay double six. macha allah moo tax nag tey nag wax dëgg yàlla sama xel dafa nekk ceeb bu xonk cooy ceebu jaga boo xam ne basante ma boo ko yëkkatee bu ko peesee dana mat 1 kilo lu mu gàtt gàtt ñaam bi dem moom waxaale wu ko bëgg naa daal pataas boo xam ne bu ma nee ne pataas ba mu xool ma siggi xool ne xam ne man mi maa ko dagg nee nga ñu jàkkaarloo man lii daal tey moom laa choisir na lii moom tey moom choisir na mën naa ne de. ah waaw waaye da ngay xaar nga nekk yow. nelaw bu wér bi xam nga ban heure a jot 11h muy nelaw nga jóg joxe dépasse bi ah xam nga nag ba nga duggee ci kër gi ba léegi moom daa changé. dépense bi dama ko daan def ko waaye ba mu ci duggee ba léegi nag da koo wàññi. xam nga ndax moo tax ma kii wagul rek dafa miisagul rek dafa miisagul rek xam nga ñoom ndeysaan man duma gaynde te ñoom macha allah seen baay ñu koy gaynde loon xam nga ne danaan sim Sadio Ndiaye moom ku ne dégg na ko danaan simu na ba daw dem état li baamat fi nag na bàyyi rek nag ñoom nan oyofal seen àdduna rek te xam ne lii yàllaa ko dogal du man du yow yàlla la lii programme bu yàlla la jàmm de amatuma ko ci ñoom moom. ah waaw dinañ ko jéem a maye nag dinañ ko jéem a maye nag sama digganteeg yow langue feres li ma ci war a def ñun du ko dindi dañuy langue suñ langue feres bee kontaan. kër ga waat bu ma xam naa xam nga lu ma bëgg sax ñu teg suñuy pelee di jouer maag yow ñu nga jël équipe bi ma jël équipe bii ndaw lu neex. Ibrahima ah léegi man sama woote daal zéro la sama woote yaay mooy bu baax yoo xam ne déggoo bi la sa papa yoo. déggoo woote xam nga yow booy bugguma laa wan sama dangar wala ma wan la sama xadar wala ma wan la maay kan parce que bu dul dara bu ne sa yaay nii koo deeti liital day naan jàkk gestu yam ci man mi di sa baay bu ne maa koo deeti liital damay dóor daal di dóor góos ba rek ñu xam ne sa yaay laa deeti liital naan nag xam naa ne sama nekk ci kër gi neexu leen waaye tey ma wan la ne la paaka kenn du ko jiitu ci mbaram karatéka 100% ñii ngi naan 5e dan waaye man mi na ci man xam naa ne 6e dan la toogal baaba ak moom ma wan ko naka la ak ñoom. Simbu jaru ko. bàyyi rek. jaru ko ñii ni leen dëkkee ak man. billaay muy Nafi Mbaye mii taa muy moom mii ni leen dëkkee ak man. xam nga ñoom ñaar ñooy sama la jëlu àddina. léeg-léeg dana nuqutu ba nuqutu koo xam ne duñ ko xam. xoolal jaru ko toogal ñu àggale suñu yow sa baay bi meloon na war a mel bu Simbu daw dugg biir état yi doon bañ a ñëwaat lii sama wërsëg la bu leen ma ko waxee xam ngeen. gone de bu réewee dégg. gone bu réewee dañ koy wan ne réewoo booy xanaa xamoo ma. Ibrahima yow xanaa da ngay jaay sa bakkan. Sémou wuy ma damay laaj rek da ngay jaay sa bakkan ñëw booy xanaa xamoo ki ngay waxal. Sémou dimbali ma. doyaloo ñëwal. kan ngay naan doyaloo ma jiitu sa borom sa baay la. sa baay laa loolu danga koy d'accord. sama papa yi Italie. kii sa baay la laa wax. sa papa amul këyit bu ñëw. amul këyit bu ñëw Sémou dimbali ma rek noonu. non non ñii dañuy jaay. yow billaay. ma ne la waroon maa may tuuti dimbali ma rek. waroon nga maa may tuuti rek. man xam naa su ma la bàyyee mun nga rey. parce que faux pas bi ma def dama gis.